dikkati naa an ñi doon xaar ngir ñu taxawal gouvernement gu yees borom ndekki day boo ko njëkkee yeewu demal tëddi turbine yéen a kaay ne dama yaakaar ngeen xaddi ndax ak fi réew mi toll ragal na moom yéen a kaay bi dee média bi ne gannaaw élection législative yi day le président Macky Sall di soppi gouvernement turbine ne ña nga xam ne nelawatuñu woon lekkatuñu woon naanatuñu woon baye boo day ngeen belli te xam ne nag président Macky Sall gannaaw législative yi lay soppi gouvernement gi ndax élection yi nga xam ne ñu ngi koy waajal di législative yi waa ji day daanaka bakkanam la ci gar te bëggul benn yoon ak paqastalu am ci Benno Bokk Yaakaar te nag gannaaw élection législative yi Macky Sall dina xam dëgg-dëgg gaa yi nag ñen ñoo cay cuune ak ñen ñoo cay ndaanaan te la leen di natt de ña nga xam ni nag ñooy ndaanaan ni dëgg ñooy bokk ci gouvernement Macky Sall bi leer na professeur Moussa Diaw bu UGB ci source aané Macky Sall day bu falee premier ministre laata législative yi dóor na loxoom ci ëkk ab risque la boo xam ne xanaa président kay du ko jël ñeenti weer gannaaw bi muy waajal yi la élection le mandat yéen kaay ne ma moom président Macky Sall day fi mu toll nii xel may tëgg tama yenn saay xel mi ne ko soppil gouvernement ngir ñaax leen ci liggéey bi yenn saay xel bi ne ko bul soppi de boo ko soppee nekk ci erreur goo xam ni mar day taali direct news ne en tout cas njàngatug législative yi moom président Macky Sall day ndaxte yéen ko fukki loxoog juróom daal di koy jël direct news ne ko ci ndakaaru la président Macky Sall war a njëkkee ay laajam de ndax ndakaaru mi moom Benno Bokk Yaakaar mën na ko këlbati xoolal rek diggante Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr téeméer juróom-ñaar fukk ak ñetti junniy baat la Barthélémy am Abdoulaye Diouf Sarr am juróom-ñett fukk ak benn junniy baat juróom-ñeent fukk ak ñaari junniy baat dox seen diggante Amadou Ba mi nga xam ne élection bu fi jaar di référendum di législative diggante 2016 ak 2017 ba ci présidentielle 2019 moo ca am ndam ñàkk nag élection législative yi ndax léegi attan na candidature bu Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru ngir daaneel Barthélémy Dias faaw ñu am ñaari yoon la Abdoulaye Diouf Sarr am mën naa nekkam ñenn ñaa ngi wax nag ne Bamba Fall mën na diriger liste bi ci Ndakaaru ñenn ñi naan nañ andi Pape Mayel ak Cheikh Ba coow la moom moo di Bamba Fall nag waa APR yaa ko bëggul ndax dañoo jàpp ne dafa war ñëw ci ñoom 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne élection législative yi day ñu ngi cay daal di jublu campagne bu parrainage bi nag ñu daal di koy door le quotidien xamal en tout cas parrainage baa ngi am waaye daanaka dëgëratul këng nga nen nañ ko waxe woon fi mu toll nii diggante téeméer boo jël 0,5 wala téeméer boo jël 0,8 ci ay électeurs yi nga xam ne ñoo bindu loolee la ñu laaj liste yi ngir ñu mën a bokk ci yooyu la élection législative su aane ma waa taxaw Sénégal day ñu ngi waajal yooyu la élection ba di waajal sax présidentielle bi yéen kaay bi xamal ma ne ab parti politique la ñu bëgg a def seen kuréel gi waxtaan nañ ci nag ci ndaje bu ñu amal ci week-end bi Khalifa Babacar Sall ak ñamu àndal xam ne coow la ñu amoon ci élection locale yi ba xool ku ñuy sampam déet loolee la ñu bañ taxaw Sénégal amaat ko ci l'élection législative ak présidentielle le témoin yéen kaay ne loo ci mënti dégg parti démocratique sénégalais day ma ngay waajal élection présidentielle 2024 ñoom nag bëgg nañ songu APR boo xam ne bu doonu train la mën nañ jàpp ne ma nga ca gaar ga daw tëna ko yéen kaay bi ne ma waxtu woowu moom président Macky Sall day ma nga ca campagne waxuma la présidentielle waaye ma ngay waajal élection législative yi ci aljuma ji moom président Macky Sall ñu koy xaar diggante Tamba ak diwaanu Kaolack muy ab tournée économique waaye tam politique foofu président bëgg dem yéen kaay bi ne ma mookul de ndax bari na ci ñoo xam ni président da leen tere mu të gannaaw bi nag ñu jàpp leen ay traître ñoo ñee ndax président mën na yor pusoom ñaw ñaari diggante yi nga xam ne fokkoon na en tout cas laaj samp na ci tribune yéen kaay ne ma démb day waxtu woowu jigéen ñi nag ña ngay màggal seen bopp di féete seeni droit le témoin yéen kaay sampub laaj na yéen soxna yi day yéen droit ngeen di kaas Dakar Times ne ko droit yéen ñuy kaas dañu koo fàtte nekk ci diggante xumbaay ak mumbaay le soleil quotidien mel ni ku naan ko déet ba sub démb yi day soxna yi kaas nañ seenu droit wax nañ ci violence yi nga xam ne dañ ko jëmale ci soxna yi képp kese dongu wax nañ ci wàllu autonomisation dem seen cëggal guy tribune yéen kaay ne ma Kumba Gawlo Seck day démb wax na yéen kaay bi dee média bi ne ma démb ca hôpital Idrissa Pouye jox nañ fa jigéen gëddëm service chirurgie ba jigéen ñi dong ñoo fa nekkoon ni ki démb Sud Quotidien ne ma loo ci mënti déggit ni ki démb jigéen ñi laaj nañu seenu droit ci anam buñ ko mën a laajee muy xumbaay ak ci waxtaan waaye daal laaj nañu seeni droit 24 heures yéen kaay xamal ma ne waxtu woowu day ña ngay laaj fii ci réewum Sénégal yan droit la fi consommateur yi nga xam ne ñooy jëfandikoo ndox am Mamadou Lamine Diallo ci yéen kaay bi ne seen eau day tongal na sénégalais yi seen eau sonal na sénégalais yi seen eau day mi ngi bëgg faagaagal askan wi te kenn du wax fii ci Ndakaaru boo fi ñëwee ñàkkub ndox tongal na leen waaye tam facture yu cher lool sonal askan wi nga dem ci biir réew mi nag forage yi daanaka doxatul nañ ko yoree nag mar day taali la Mamadou Lamine Diallo ne rax ci dooli dëkk bu rëy bu mel ni Touba jafe-jafe ndox ñu am ko te Macky Sall mën na ci indi saafara du yoon te bu ko bëggoon Mamadou Lamine Diallo ne saa si tembe Touba amul ndox critique yéen kaay nañu wax ci DER bi ñeenti at gannaaw bi nga xam ne taxawal nañu ko juróom-ñett fukki milliards ñu def ko ci te it am na ñenn ñoo xam ne gis nañ ni am nañ financement yéen kaay bi ne ma waaye la ca ëpp ci ndaw yi jafe-jafe la ñu am ndax wurum financement waxtu woowu nag ñu ne DER baa ngay liggéey libération ne réew mi day boo waxee lii faaw nga wax la ca des juróom fukk ak juróom ci hectare la ñu joxoon Akon ngir mu def ko Akon City waaye tam jafe-jafe sàccum suuf lañ fa nemmeeku ci coow
coowal bato urée ba libération xamal ma ne ay ata ngi nii càcc gii di am njëkkul l'observateur ne ma ñaari mandat dara day def nañ ko ci coow loolee nga xam ni moo laal bato engrais ba Aziz Ndiaye moom wol nañ ko ci sûreté urbaine ngir bëgg koo déglu nag ci boobule coow waxtu woow Sud Quotidien daal di may xamal ne CBAO day ma ngay ronk ay client am guichet unique la fi bëgg andi te client yi duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg tribune yéene kaay ne samp laaj day jot na ci lakk yi nga xam ne mi ngi am ci marché yi te daanaka duñu xam lu ko taal waaye buñ ko xamee duñ ci andi saafara man koo moytu ndu ko ba yeneen marché mucc ci tribune sport xamal ma de Modou Lo day gannaaw gaañu-gaañoom ba ma nga ca Turquie ngir faju l'observateur ne ma daaneelal ak man ak waa ji nga xam ne nee na day faj ndekete yoo kaani lay jël dëbb ba mu mook jox ko ay clientam ne leen xeeñtu leen ku ko def te soli geeg saxat si tàmbali waa ji ne la wopp jey génn ci yow bu leen fàtte nit coronavirus dañ ko war a génnee te mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm